bis bu demee ba góor yëpp ragal toog ci seen ruq noppi ne pat su boobaa musibaam ndax su boobaa saay-saay si dañuy gën a occuper public bi di def li leen neex te góor ñi ñemeetuñoo wax parce que ko wax ñu saagal. tax naa ko benn mbokk bi mu ñuy taxé ay politiciens ngeen yu nëbbatoog yooyu ma ne ko moo xam de booye boo nu nekk sax ay dëmm waaye li ñu bëgg a wax ci penc moom kenn mënuñu koo teree wax. yow ki naan la politicien nga moom politicien la moom léegi lan moo ci nekk kon moom mi naan la yow politicien nga moom day politique waaw léegi lan moo nekk ci politique su dee politique baaxul ba mu bañ nga ne ci moom lu mu ciy def moom su dee lu baax la ba mu nekk ci moom lu tax mu la koy traité kon lu baax la yéen ñaara ci bokk nekk su dee lu bon la lu mu ciy def lan la ciy def mais loolu pour lan la noppi loola parce que jël nga position boo xam ne gis nga ni lii lu bon la nga ni lii lu bon la ñu ne kon yow da ngay politique su dee loolooy politique de moom danañ yàgg politique de waaye lépp lu bon lu ñu xam mu jëm ci jikko yi jëm ci diine ji jëm ci dundiinu askan wu metti wii danañ ko wax de insha allahu taala léegi nag après